bismillahi rahmaani rahim laqin lisaani waxlulan minhu l uqad wa jaalhu zakiran wa shakiran abad bokki jullit yi bokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ànd ak ñun ci seen site bii di Rafah TV mbégte la ñu am ak bànneex dajawaat ak yéen ci niñ leen ko baaxoo di defee tey jii nag ñu am édition spéciale di war a waxtaan nag waxtaan woo xamante ni xam naa ne ñu bëri doon nañ ko yàkkamti lool waaye di ko xaar balaa ñuy tàmbali ci waxtaan wi di ñaanal saahibul fadila Cheikh Ahmadul Muntaxa ibnu Cheikh Ahmadul Bachir suñu borom guddal aw fanam lool te wéral ko waaye itam ak mbooleem njabootu Cheikh al Khadim di jaal itam ummatul islami waaye rawatina yoonu murid rawatina itam Baye Fall yi suñu xalifa bi nga xamante ni tey Serigne Cheikh Jëmbu moom moo ñu dëddoo yàlla ñu dëddu ci jàmm suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem waaye itam ki nga xam ne moo koy wuutu itam suñu borom yàggal ko fi te dëgëral ko bu baax a baax ci barke Xaadim Rasul barke Maam Cheikh Fall mbokk yi niñ ko waxee woon ci njëlbeen gi tey ñu am ay gan yu màgg war a waxtaan itam tomb boo xamante ni xam naa bu ñu présenté suñu ay gan ba noppi sama ndeyjoor Serigne Modou Diop mi nga xamante ni moom moo nekk technicien la bu mag bu am dayo ci kuréel googu ñuy wax Touba Al Mahrousa naka noonu itam ci wàllam Serigne Moustada Gaye moom itam di coordinateur bi nga xamante ni moom moo féetewoo ci lépp loo xam ne jëm na ci slogan boobu ñuy wax retet loolu danañ ci ñëw léegi ci kanam incha allah Serigne Modou ñu ngi lay nuyu di la ziar di la dalal ci fii ci Rafah TV. aouzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñoo ngi nuyu mbokku taalibe yëpp ku ci nekk turam ak santam di dellu sëñ Abdou di rafetlu jotaay bi di ñaan sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool di jaalit suñu mbokk Baye Fall yi sëñ Cheikh Jëmb Fall ci di ko jaale mbokk murit yëpp ak umma islam bi yëpp jërë ngeen jëf wasalaam. jërëjëf Serigne Modou barakallahu ci nuyoo bi am na solo lool Serigne Mourtada ñu ngi lay nuyu di la dalal ak jàmm ci Rafah TV. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Abdou Lahad ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax di am mbégte di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñuy seetaan ci Rafah TV ci seen bu am solo bi di liggéeyal Serigne bi ci fànn yu bëree bëri ci dëkk bi di nuyu mboolem koo xam ni mu ngi seetaan waaye ni ko sëñ Modou waxee rek di tàmbalee lépp ci xalif bi di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye itam di jaale bu baax suñu mbokki Baye Fall ñaan suñu borom mu yokk ay leeram taas ñu barkeem moom sëñ Cheikh Jëmb Fall li mu fi nekk lépp ci liggéeyal sëñ Tuubaa rek la fi nekk sëñ Abdou Lahad ñu ngi lay nuyu di la siyaar. barakallahu jërëjëf Serigne Mourtada jërëjëf Serigne Modou Diop ci nuyoo bu am solo bi matale bi xam naa dañuy daal di jublu rek ci waxtaan wi dañuy wax ne wolof lay faral di wax ne loo gëstuwul ba xam lay cosaanam boo moytuwul ñu wax la safaanam loolu moo ñu dal fii ñu rawatina ñun ñi nga xam ne ñooy dëkkee ci dëkk bu tedd bii di Touba tubaab yi dañuy wax ne l'eau c'est la source de la vie maanaam al maa'u huwa masdarul xayaat ndox mooy cosaanu lépp luy dund wa ja'alna min al maa'i kulla shay'in hayy dëkk bii di Touba boromam ñaanoon na ci jamono yàgg booba tabax sax amu ko fi wa maskani sallim min al fujaari wamnun ala al ahli bi maa in jaari ñaan googe de jàpp naa ne lu war a mën a nekk la ñi ngi daa jàkkaarloo ko technicien ci wàllum xaral lay yëngatu ci wàllum ndox moomu nga xamante ni sëriñ bi ñaanoon na ko tey jii ñu toll ci jamono joo xamante ni néewaa na nga gis quartier boo xam ne nekkul di jàmbat ñàkkum ndox rawatina nag ñu jëm ci événement boo xam ne mooy événement bi gën a rëy ci Touba waaye itam dëkk bii di Touba bokk ci dëkk yi ñuy gën a tudd nag ginnaaw capital ba ca Ndakaaru dëkk bi dañuy wax ne mooy dëkk bi fi gën a màgg lan moo waral dëkk bi mënut a tàggoo ba léegi ak ñàkkum ndox sëriñ Modou en tant que technicien. asalaamaaleykum waaw sëñ Abdou Lahad laajte nga laaj bu am solo. waaye indi nga it wax ju am solo ci li sëñ bi wax. ndax ndox moom nga xamante ni moom la wax. te muy ndox bu artificiel bu superficiel boobu boo koy seet embellissement la. rafetal la taaral la ab dëkk moo tax mu wax ndox mi nga xam ne day daw ci kaw boo ko xoolee ci yenn dëkk yi nga xam ne dañu nekk ci développement ba am fuñ toll ci jamono yi ndox yooye ma ngi fay daw meneen ndox mi nga xamante ni nag mooy mi am solo te askan wi soxlawoo cee xam gu leer boobu eau souterraine lañ koy wax ndox la moo xamante ni ci ay cours d'eau lay daw di jaar ci ay yooni ndox yoo xamante ni xam-xam moo koy xam def ci xam-xam yi mat di ko génneel seen askan ñu koy jariñoo
loolu nag yàlla dafa dogal Touba ji manqué wu ko ndax sëñ bi ni mu tànnee Touba ba xam ne ndox superficiel dina fa daw noonu la tànnee Touba ba xam ne regroupé na cours d'eau yi am solo yëpp ñu nekk ci dëkk bi war fee daw war fee mën a jariñ seeni aw askanam waaye ci loolu nag day historique bu yàgg boo xamante ne ni ay ligne rek lañ ciy jël ñun ñi développé ko xam ne lii lu mën a nekk la ndax sëñ bi lu mu def lu ne lu mën a nekk la lu am la Touba nag dafa particularité boobu mu am nag nga xam ne sëñ bee woote daa am ñépp a ñëw googu mooy dafa am ñëwin yi nag ci ñëwin yi dafa am ay kuréel yi nga xamante ni dañoo ñëw ci Touba fas yéene jariñoo Touba ak li Touba di génnee ak kuréel gi nga xam ne dañoo ñëw ci Touba fas yéene fee nekk doon taalibe di jariñ dëkk bi ak a xool lu jëme dëkk bi kanam ñaari kuréel yooyu nag suñ fi dasee dana am lu ñuy wax bras de fer maanaam dina am xëccoo ndax jaayante doole ñii dañuy xëcc ngir seen intérêt ñii dañuy xëcc ngir defar lépp nag suñ ko xalaatee wax ko mooy wàllum ndoxum Touba mi li fi nekk ci nga xamante ne nii waa Almahrousa gëstu nañ ko mooy li fi nekk ci ay forage mate na ndoxum Touba bi li ci am importance kay ak li ci mat a xam mooy lu tax ndox mi matewut eggul fi mu war a egg ci askan wi ndax ay réseau yi dañ leen regrouper def li ñuy wax ay forage ñuy pomper di ko dugal ci réseau bi léegi nag loolu nag li nga xamante ne ni moo ko waral su fekkoon ne Touba du dëkk boo xam ne dëkku événementiel la boo xam ne chaque année dañ fiy def événement kon ndox mi kenn du ko tudd kon ndox mi kenn du ko turpoter kon ndox mi kenn du ci gàllankoor kenn mais Serigne Touba comme que dafa am lu kenn amut woote ak màggalam di ko santale ñu koy santale yàlla ci bis bi mu dem ba jur loo xam ne ni dafa am lu ci taataab bi tubaab tuddee ko facteur de développement maanaam ci facteur de développement am na ñoo xamante ne ni nag xaalis bi ak seen intérêt rek lañ ci xool ba dañuy fàtte askan wi te sëñ bi loolu tax ko woon a jóg dimbali aw askanam nekk ci social di dimbali taalibe yi ak seen bien-être ak seen dëkkuwaay ak seen indépendance culturelle mën a jaamu yàlla fi ñu ko war a mën a jaamu te dara lu leen ci sonal mën a dund seeni murit ni ko lislaam diggee ak ni ko sëñ bi bëggee te kenn du leen ci sonal loolu nag dëkkuwaay la laaj nekkin wu baax la laaj te it ndox mooy li ci njëkk moo ci li ci ëpp solo. bari njëkk nga wax ci sa njëlbeenu kàddu ne dafay mel ne dafa am bis sëriñ bi wootee am na ñoo xam ne wuy si nañ te la tax ñu wuy si xëy na seen intérêt lay doon mu mel ni bras de fer boobu nga xamante ni am na li ñu ci gën a jaaxal mooy li nga ko wax léegi événement religieux bi nga xam ne bientôt day am ñu toll ci jamono joo xam ne bu yàggut mardi bi ñu ko waxoon ne robinet day tëj ba déclaré ko ñëpp yëg ko ba prévaré liñ mën a prévaré mardi boobu dellusi na ba léegi ña tëjoon tijjiwuñu loolu lan ngay mën a expliquer lu mel noonu ci dëkk bu toll ni nga xamante ni Touba ñu koy woowee deuxième ville du Sénégal. waaw loolu li ko indi mooy sëñ Mourtala Gaye def na ci ay reportage ndax wàllu réseau bi soo ko xoolee recensé nañ ba xam nombre de vannes yi nga xamante ne ni moo nekk au niveau Touba ci réseau yi ci réseau yooyu nag y a des sabotages y a des sabotages sabotage bi mooy vannes yi dañ leen tëj est-ce que ni ñu leen tëjee dëppoo na ak ni circulation ndox mi war a tëddee benn am na ci vannes yoo xam ne dañ leen tëj à moitié su fekkoon ne ibbi woon nañu vannes yëpp réseau bi dox normal matewul ci la ñuy doog a mën a xalaatee nan la ñuy defee extension pompage ak extension forage yi. est-ce que vannes yooyu nga wax ne dañu koo tëj c'est vérifiable maanaam loo xam ne mënees naa wax ne yow sa bopp mën ngaa dem ba gis ne ni vraiment vannes yi dañ koo tëj. waaw loolu it ba tey li comme niñ ko waxee rek lépp loo xamante ne nii
wax nañ ko fii mbooloo mi ñoo jóg defal seeni propre enquête ci ndigalu sëñ Mourtala sëñ Muntaxa gëstu ko ba am ci ay preuve am ci certitude àggee ko ci ay kilifa yi nga xam ne am nañ fi ndombal tànk ak ay responsabilité wax leen ko nanguñ ci séq jéego nanguwuñ cee wax loolu mooy phase bu njëkk bi léegi nag comme ni nga ko waxee noonu comme que peut-être dafa am ay intérêt ñoom yu ñuy gën a viser ci wàllu alal ak ci wàllu richesse loolu mooy waral ñoom liñ leen di wax pour ñu xool ko dañoo nanguwut a xool foofu bu ko defee réseau bi nekkoon fa mu nekkoon ndax buñ koy xayma ñetti at a ngi nii yoo xamante ni manquement ndox mi dafa gën a pire benn anecdote rek laa lay wax ci jamono yi nga xam ne jamono Serigne Abdou Lahad Mbacké ñu woote fi ay màggal dëkk bi tolluwul nii ci dayo bu màggal masaan jot daanañ gis état def dotation oto administration def ci gasoil ñi yëpp ndox dem ca forage yi duy ndox ba mu fees ñëw gaare ci pénc danañ fa gaare ba màggal gi jeex kenn duna le ko sottil ma fii ndax boobu jamono yooyu réseau bi doyoon na te it lii fi xew fa woon jamono yooyu. yooyu nag population Touba tolleewut màggeewut comme ni nga xamante ni noonu la doon màggee. xam naa Serigne Modou dañuy teg foofu suñu baaraam ñëwaat ci Serigne Mourtada Serigne Mourtada nga nekk coordinateur ci kuréel boobu di Touba Al Mahrousa ba nga ca jógee itam nga indi slogan boo xamante ni mel na ni ndigal ci la nga ko amee muy reetet lu waral reetet Serigne Mourtada ak lan nga fi gis lu jar ñu war koo reetet. jërëjëf sëñ Abdou Lahad ñi ngi am mbégte di jaajëfal sëñ Modou ci leeral yu am solo yi reetet gi ñu ngi ko nangoo ci làmmiñu sëñ Mountakha Bassirou moo wax ci kàddoom reetet daanañ ko dégg waaye nag dañoo am ndigal ci reetet moo tax nag ñu reetet mooy jéebaane am picc la moo xam ni bu gisee jaan xam ne mën naa lor nit ñi mu mënta rey jaan waaye day taxaw ca kaw di sab ba ñu mën a rey jaan ñëw rey jaan picc moom la ñuy wax reeteet moom day reeteet bi nga xamee ni daaw dañu toll ci jub si màggal gi ndox manqué ñun li ñu ci boole ñun cosaan laa lay wax dañoo dëkk Madiyana ñu daan wax Madiyana Marwayana fanweeri at fu bari ci Madiyana daj duñu am ndox am association fu nekk tudd ànd taxaw Madiyana jug def 13 millions ci ndox mi avant loolu def nañ ay étude xool nañ ndax forage lañ war a wuti ñu ni déedéet forage yi doy na nañ am réseau bu normal ñu gis ni am na tuyau bu nekk ci jóge porte yoo xam ñëw ba ci 30 bi diggante Jannatu ak Madiyana tuyau boobu taxawee na ñetti forage ndax ñetti forage may nañ ko ndox ab tuyau 160 la ab 200 jox na ko ab 160 ab 300 maam ñetti forage may nañ ko ñu ni buñ ko dugalee Madiyana booleeg tuyau 200 bi jógee ci forage bii ci yoonu Daaru Mooti nga xam ne moo ñëw Madiyana kon ñun duñ ñàkk ndox ñu investir ci xaalisu askan wi téeméer lañ def dajale ko investir ko ci 13 millions di am ndox mu doy yàlla dogal ñu jub màggal gi weer ndox mi coupé te ñun xam nañ ñaata wan moo nekk Madiyana xam nañ yi ñuy jox ndox fi ñu jóge li feeg ñi ngi dox forage bi fonctionné rek ñun ku am ndox war nañ koo am ku ko amul war nañ koo am ñu gis mu taxaw ñu xam ni y a problème ci suñ kuréel booba an taxaw Madiyana boobu Al Mahrousa amagul an taxaw Madiyana daal di jël ab équipe boole ci ay premier ña ngi ko jiite woon ña ngi premier la technicien la ak Magay Jaw suñu coordinateur ak Baye Got Silla ak Ibou Bousso bokk ci ndaw ñi wut ay gaskat fay leen journée bi ñu dem vérifier wan yi dox suñu diggante ak forage yi vérifier gis ci lu mat juróomi wan yoo xam ne dañ koo tëj ay wan yu ñu tëj nga xam ne moo ñu tee am ndox ñun ñu ngi doon am ndox kan nga jàpp ne moo ko waaw foofu laay baral mu gaaw rek biñ ko gisee ñu photo ko adressé ko sëñ Bass
def benn audio ni audio bii dañoo bëgg ñun mënuñoo dem sëñ Bass waaye koo mën a fexe ba sëñ Bass gis ko rek fexeel sëñ Bass jot ci audio bi. audio bi tas midi sëñ Abdoulaye Habib bi Touba ci kanam woo ma téléphone Mourtala Gaye ma ne ko Mbàkke mu wuyul sëñ Bass dañ fa jullee takkusaan ma daal di jógee kër sëñ ba ma ne woon daal di ñëw boobu ñaari fan a dox ci màggal gi. avant loolu na ñun wax nañoo Moustapha Dieng mi jiite Maaw ndox mi arrêté na te lu tax mu arrêté. dinañ ko xool nangam waa Maaw waa Ofor defuñ ci dara luñ ci war a def. ba màgg des 2 jours ñu def loolu sëñ Bass woo ñu ñëw ba ci kër sëñ Touba gi sëñ Bass woo monsieur le maire Abdou Lahad Ka moo tax ma leen ci tuumaal ñoom Abdou Lahad Ka ak sous-préfet ak Maawu Rahmati waaw mu ngoog bi Maawu Rahmati ci la bokk parce que comme xam na li xew ñun arrêté nañ xam na ko wax nañ ko defu ci benn saafara bi nga xamee ne sëñ Bass wax nañu woo nañ ñu explique wax lañ waxoon wane photo yi ñu gisoon sëñ Bass woo monsieur le maire boobu mi ngi kër sëñ Touba ni ko Abdou Lahad Ka Mourtala ñoom ñii kat nee na ñoom dañoo gis ay wan yuñ tëj man sax bokku moon ci équipe ba demoon lool ba gis ko waaye ñoo leen yabaloon bi ma waxee loolu ma ne ko ñoo gis nañ ko monsieur le maire bëgg a wax sëñ Bass ne ko moom daal ay sabotage nangam ñi bëgg a yàq sëñ Bass ne ko loolu bakkan lay laaj sëñ Bass porte-parole ne ko bakkan lay laaj maa ko gis moom bakkan lay laaj yaa yore maire bi jugal lijjanti ko ñaari fan ndox ci màggal ndox daa war a am Abdou Lahad kon ne ko kon xaaral ma taxawal ak kuréel ñu dem lijjanti loolu sëñ Bass ne ko bul taxawal génn kuréel àndal ak moom responsabilité bi nga yor ci dëkk bi mate na ko dem taxaw ko saafara ko Abdou Lahad Ka daal di jóg ñu ànd muy day dem arrondissement jëli sous-préfet ñu dem fekk fa sous-préfet mu woo ko téléphone mu ne ko maa ngi ci yoonu gaa Daaru Jolof ci benn activité di liggéey ci wàllu ndox mi wàccaayu màggal geeg yooyu daal préfet doo am jot laaj ko kon ne ko kon nañ day ci forage ba ci yoon Daaru Moxti ndax ñii kat ne nañ gis nañ ay wan yu ñu tëj ci oto bi Moussa Thioune dawal maa nekk ci ginnaaw Abdou Lahad Ka nekk ci kanam ak garde corps Abdou Lahad Ka bi mu woo préfet bëgg ko wax bëgg a minimiser loolu ci biir oto bi maa ngi dëggalaat sama bopp ci ni wan yi dañ koo tëj buñ ko tijjee dëkk bi am ndox ñu dem bi ñu agsee ba kër sëñ Touba Abdou Lahad Ka ni moom mënut a dem te sëñ Bass ne woon na ko am na lu ñu war a waxtaane ma ak yow waaye lu mu guddi guddi du ma ñibbi dinaa la xaar ba nga ñëw kon sëñ Bass boobu dégagé na responsabilité dim fu mu war a taxaw fépp taxaw na fa Abdou Lahad Ka ñu ñëwaat ba kër sëñ Touba mu ne circulation bi dafa bari te am naa yu ma war a lijjanti fii kër sëñ Touba mënatumaa dem boobu man maa ngi dox maa ngi taxaw ak dëkk bi ñu xati amu benn pexe pour dem Abdou Lahad Ka génne ñaari junni saa bu ma waxee dinaa ko leeral génne ñaari junni jox ma ne ma am paas ci mairie bi la yor war nañoo mën a jox sax ay oto ñu dem dox yi loolu booba itam sunu poos ma diwu ko ñu jël taxi fay ko 7000 francs wàcc ca wetu forage ba ca magasin bàyyi daal la ñuy gaaw bañ àggee fekk nañ sous-préfet ñëw fa ànd ak mut jóob jawbe anañ ki gis wan yi ñu tëj ñang ni bërit ni ko maa ko gis mënu ko duggal mu ubbi bunt bi mu dugg mu dem suñ gaa yi jël taxi topp ca yaakaar ni ca forage ba lañ jëm wala dañuy xooli wan ya ndax ñoom bëggoon nañoo dugg sax ñu leen soxlawuñu leen kii rek lañ soxla daal di tourné ak moom yóbbu ko police ma taxaw ca forage ba 22h suur boobu def naa ci sa benn kii may woo ñan mënu ma ko jot ndax it boobu mi ngi police gannaaw bi laa ko woo mu ne maa ngi nii corniche léegi la ma gaa yi soog a bàyyi dañ maa téye woon ci police bi mu ne ko ndax lan mu ni sous-préfet moo ne nañ ma téye ba màggal di jàll. ah bon ci dénoncé rek loo xam ne dañ ko war a dénoncé. waaw nañ ma téye ba màggal di jàll nee na nag commissaire ne ko kii du ma ko téye nee na xaw nañ maa pamte su sama yére nangu sama téléphone du ma ko téye kii li mu wax ñi dañ ko war a gëstu ñi ko def lañ war a téye te effectivement loolu moo war a am. mais sëñ Mourtala ñu dem ba li nga expliqué dafa garaaw ñu dem ba daanaka ñaari fan des. ñaari fan moo des ci màggal gi. ñu tëj ay wan yu ñu gis te ñun wan yi ma la wax mooy yi ñu gis ñun. yi ngeen gis. yi ngeen gis. man yaa na rek yi koy jox diggante boobu lañ vérifié. kon est-ce que mëneesul jàpp te am na ci ay wan yoo xam ne biñ ko tëjee dañ koo grippé. est-ce que mëneesul jàpp ne ñàkkum ndox mi yenn saa yi day war maanaam tëju ay wan dana ko. kese loolu rek la du leneen. moo ne dañ ñuy tegal naan ñu forage yi moo paan nangam courant amul. lii daal ay fee la yu ma lay wax yoo xam ni maa ko gis moom bakkan lay laaj bi mu amee ba loolu jàllee monsieur le maire ba jàppee ko yóbbu ko affaire mujjut fenn ñu màggal ba ca gannaaw su bëgg man nag bis boobu def naa benn kii ni noppi naa ci li ma mënoon lépp def naa ko wax naa ba sëñ Bass jox ci boole ma Abdou Lahad Ka saafara wuñ ko ca gannaaw su bëgg sëñ Bass mbul ak Baye Amadou Khadim Jaxat yàlla na yàlla dolli ay leeram ci Touba ca kanam ne ko di jàmbaar lool dox ci ay jéego ba woolu na man Mourtala ak Balla Gaye mi jiite ànd taxaw Madiana ñu ànd ak sëñ Bass mbul dem ci sëñ Muntaxa sëñ Muntaxa li mu xat-xat màggal gi day rëy bitim réew ñu doon siyaare booba sëñ bi danañu jël leen seen waxtu ngeen leeral ma lépp
li nekk ci ndox mi li ngeen ci xam rek laa bëgg ngeen wax ma ko ñu leeral ko liñ ci xam mu ne ñi tëj wan ñi nag laa bëgg a xam gëstu leen ko rek lu ngeen ci xam ngeen wax ma ne ko sous-préfet xam na ko laat ka xam na ko Moustapha Dieng xam na ko waa OFOR xam nañ ko mënuma lu tax ma ne ko bi nga xamee ni gis nañ wan yi wax leen ko sëñ Bass boore ñu war a dem saafara ko tijji ko ñang mi ne maa ko gis dañ ko jàpp yóbbu dañ koy téye kon kooku ki war a saafara bu defee loolu bëggul mu saafara ma ne kon wax naa sëñ boobu ne ko li wérte wóor mooy ndox mi dañ koo téye wan yi lañ téye te buñ ko bàyyee askan wi jot ci sëñ bi na ñëw sëñ bi yëkkati téeméeri junni jox ñu ni loolu yi ngeen def ci Madiyana man mii ngeen koy defal waaye digal naa leen bu mu yamati Madiyana na ngeen ko yaatal ci dëkk bépp lu ngeen gis ci bokkutoon noonu ci ndox mi ci wan yi fépp na ngeen ko gëstu di ko def ci këyit di ma ko indil fii di ma ko yël macha allah léegi laa mujjee waxtaan ak sëñ Bass mu sëñ Muntaxa mu ni bu ngeen bëggee def contrat di sax sëñ Muntaxa sax jekk naa ngir ngeen ñëw ñu dem leeral ko xew ci ndox lii daal mooy li nekk ci ndox loolu mooy sëñ bi kontaan ni na ngeen ko reeteet moo tax murit yëpp maa ngi leen di woo ci reeteet gi ku ne war ngaa jàpp ci reeteet gi ngir ndox mi itteel na sëñ bi mais nag lu xaw a jafe la xam nga ndox comme ci suuf lay daw te dañ koy suul day xaw a doon kumpa ci askan wi ngir ñu mën koo reeteet ndax looy reeteet day fekk nga gis ko nga xam ko parce que yéen ni ngeen def effort bi ngeen def ba deket génne maanaam ay waan yu ñu tëj vraiment am na it ay tuyau yoo xam ne ay kilomètres la tuyau yoo xam tuyau 160 tuyau bu seer la benn 45 000 lay jar nga dawal ko 2 kilomètres loolu ñaata million la di xaalisu askan wi ñu suul ko ci dëkk bi am ay tuyau 200 ñu suul ko ci dëkk bi te amul ndox te maaye rek lañ ko war a def mu am ndox askan wi jot ci wala ñu tëral benn tuyau 200 tëralaat beneen tuyau 200 ci wet gi alors que am na beneen quartier buy soxla tuyau. ñaari tuyau ci keroog bi ñu demee ci Moustapha Dieng semaine bii jàll ñang nee na ko gis naa lu mat 10 kilomètres tuyau yoo xam tuyau 200 la yoo xam ne benn bu ne gën gaa néew mën naa jar fukki junni tuyau bu ne waaw ni ko waaw tuyau bu ne boo fayee 1000 francs ñu sulli ko te 10 kilomètres la mi ngi ci dëkk bi te amul ndox. te amul ndox te am na gox yoo xam ne ba léegi ñu ngi jàmbat ñàkkum ndox. mi ngi noonu am na gox yoo xam ne forage a ngi taxaw ci penc mi kër yi wër ko kër gu ne ak forage bi mëtul fanweeri meetar amuñu ndox te forage boobu daw na romb Madiyana jox leen ndox daw dugg Daaru Xudoos jox leen ndox dem feneen jox leen ndox. lu doy waar ngay wax ni sëñ Moutalla xam naa ne dañuy delluwaat ba léegi ci technicien bi en tant que technicien Serigne Modou Diop nan ngay expliquer dëkk boo xamante ni am na mairie am na fond am na ay murid yoo xam ne noppi nañ ngir joxe seenu ñàkk waaye am na itam ay association maanaam mën naa tudd SONES mën na maa tudd hydraulique mën na maa tudd le maire moom même tam mais ak maa utam mi nga xamante ni moom lañ jël lépp teg ko ci loxoom ak yeneen yi kuréel mais lan moo tax ba léegi ñii lan mooy seen taxawaay ci ndoxum Touba ak lan lañ ci def ñoom ak lañ ca def ban maanaam fan la toll par rapport ak li nga xamante ni mooy ñàkkum ndox mi xew ci dëkk bi. waaw loolu li ko sabab lépp sëñ bi lu yomba expliquer la maanaam Touba dafa nekk li ñuy wax en voie de développement Touba day dëkk boo xam ne perspective am ak évolution xel mënu koo jàpp ci gaawaay dëkkuwaay ak ci wàllu doomu aadama yi ndax diggante bi ma lay wax màggal googu ak léegi rek li fi yokk ci ay kër ak yooyu yëpp mu ne su ko xayma mais comme que dafa am noo xamante ni noonu la ñu njëkkee liggéeyee système réseau bi mu amoon réseau bu fi njëkkoon a nekk boo xamante ne ni Baye Moussa Diagne ak ñaamoo muy xam lu ñu xam la nga xamante ne ni Daaru Marnaan moo joxe woon réseau boobu muy réseau amiante boo xam ne xeer la réseau yu njëkk yi nga xamante ni bi mu jógee daaru waaw jamonoy sëñ Fallou bi mu jógee Daaru Marnaan moom moo lëkkale woon kër Serigne Touba yi doon def ay bassin mooy baaj yi nga daan dégg ba dem kër sëñ Mourtala gële ñuy wax bassin sëñ Mourtala boobu dafa nekkoon réseau boo xam réseau bu am solo la ci Touba jamono yii nga xam ne métit yi sax amoon na am na ci li wër Touba mosquée amul woon problème majeur bu metti ginnaaw bi tuyau bi tojee ñoom ñu torpiller ko tëj ko bouchonné ko ci la métit yi gën a metti mooy reportage bi mu ci def ci koor gi nga xam li ko dalee koor ba léegi bi tuyau bi tojee
au lieu ñu ñëw indi solution wala ñu ñëw defar ko dañ koo yàq saboté ko. muy benn ñaareel bi aussi ni ñuy defaree réseau yi par rapport ak organigramme mu liggéey bi moo tegul ci xam-xam parce que maire ak Maawu Rahma dañoo waroon taxaw ci société par exemple ci taxawaayu expertise ak contrôle ci li ñuy def ci ndoxum Touba bi ndax bu fekkee ne état léeg-léeg par rapport ak ni muy doxee day am ay forage di ko maye. am ay particuliers yu nekk Touba seen doole mate ko ñu jënd forage joxe ko addiya. forage yooyu dafa am ni ñu ko war a injecté ci réseau bi fi nekk benn ñaareel bi aussi réseau bi comme que dafa nekkoon réseau ancien waroon nañoo anticiper liggéey bi def li ñuy wax les relevés ci wàllu tuyau yëpp génnee plan yi génnee réseau bi benn ñu cartographier réseau bi defar ko ci ay système boo xamante ne nii réseau bi dinañ ko mën di contrôler nit mën na toog France nga bëgg ko ne ko damaa bëggoon nga defal ma étude ci wàllu ndoxum Touba pour ni ñu koy améliorer nan lañ ko war a liggéey envoyé ko par soit par email wala nu la neexee par rapport ak évolution liggéey bi loolu tel n'est pas le cas leneen li ci tegu mooy OFOR ay ñoo xamante ne ni dañ leen di jox liggéey ñuy liggéey di fayeeku soit état leen koy jox wala ñu def benn cahier de charge état jox leen ko pour ñu liggéey réseau bi mais ñoom bu ñu implanté forage bi war ko dugal ci réseau principal yi nga xam moo nekk Touba ñoom nan lañ ko ci injecté mooy loolu dafa laaj société boo xamante ni wala Touba taxawal fi entité boo xam ne moom mooy contrôler yooyu parce que suñ ko joxee forage bi Maawu Rahma dafa war a taxaw maire dafa war a taxaw responsable yi nga xam nañ tuuti ci réseau bi dañ fi war a taxaw bu ko defee su jëlee appel d'offre bi génnee cahier de charge bi bu defaree forage bi ba pare est-ce que injecté na ko ci réseau bi est-ce que li ñu bindoon ci cahier de charge bi def na ko tel n'est pas le cas am na ci réseau yu bëri nu ko neex la koy injecté am na ci réseau yoo xam ne bi mu paree gisul fi mu ko injecté ko suul amul contrôle parce que ñi ko war a ànd contrôler ko. bu fekkee dañuy di jox nit ki ab liggéey di ko ci fay xaalis te mënut a am contrôle. waaw mais loolu tam. parce que li làqu lépp ci ginnaaw mooy màggal gi dafa am li muy génne ci économie ñi jàng nag nga xam ñoom wàllu xaalis la ñu xam ak wàllu lu ñu am bu ñëwee fii xool ne ndox saa yu màggal amee nga gañe ci 500 millions. déwén yaa ngi xalaat noo ciy gagné 600 millions. yow xooloo ba xam askan wi sa ndox moom ba xam cher na ci ñoom wala cher ci ñoom. yow noo gagné ngay dem benn mooy facteur bu njëkk bi. te ñooñu ay multinationaux la ñu ngi fii du ñu tudd benn turu société mais ñu ngi fi ba ci ñuy jaay mbuusu ndox yi boo defee enquête tey dugg ci def micro trottoir di nga fi gis ay magasin yoo xam ñi ngi préparé màggal Touba. am naa ci seede parce que jamono yi nga xam ne rek ndox dafa manqué eggaguñ ci màggal gi am na ñoo xam ne. dañuy dem ci boutique di fa jënd ay 5 litres yi ndox yi di ko sax jëfandikoo di ko sangoo sax. leneen li ci tegu mooy ñi nga xam ne ñoom nag dañuy jaay ndox mi dañuy fekk hangar ñu duy ko ndox loo xam ne ñu ngi préparé màggal gi xam nga ne kooku suyantuwuñu askan wi ndox mi ibbeeku. benn bi mooy deuxième bi nga xam ne moom mooy kii mooy vannes yi. ndax bi ma waxee anecdote bële ci ni nga xam ne ndox mi noonu la doon demee te nga xam ne mi ngi doon doy ci li fi tolloo woon ci jamono yooyu ci Touba. askan wi gën a yokk Touba gën a dolleeku besoin en eau bi gën a dolleeku ñi nga xam ne ñoo ñëwaat ci nguur yu bees yii xaalis bi la ñu xool mooy li mu wax vannes yi dañ koo tëj ci ay vannes grippé ko tëj ci ay vannes dagg bopp yi ndax loolu bu jafeñ-jafeñ bii amul woon ñoom ñu am pas-pas boobu defal seen propre enquête ba xam ne Madiyana lii moo koy tëj moo leen permettre bi sëñ bi leen joxee ndigal ñu defaat yeneen enquête ba gis vannes yi ñu saboté loolu li muy jur mooy mbooleem oto boo xam ne AD lañ ko fi indi ak yeneen i oto yi nga xam ay particulier lañ su ñu ñëwee ci forage la ñuy jubal rang ñu duyal leen ndox mi ñuy wël di ko jaay askan bi biñ ko defee benn màggal biñ ko defee màggal gu njëkk ga mu neex ci ñoom kenn waxut dara ñu defaat ko màggal gi ci tegu mu metti lool ba sëñ bi yëg ko ba kuréel gi samp ñetteelu màggal gi loolu lañ fas yéenee def. yéen lan mooy seen taxawaay ci loolu noonu. ibbi van
mais yéen xam nga yéen mun leen a dem di ibbi ay vannes. moo tax ñu koy reeteet ba àdduna sépp xam ne ñi responsable yi te ñu jox leen ndombal tànk ils sont au courant de ce système ils sont complices ci système bii sabotage bi du sabotage seeni intérêt la ñuy xool ndax sabotage mooy loo yaa xam da nga koy yàq définitivement kenn du ko jariñoo waaye suñu ibbiwaatoon vannes yi nit ñi jariñoo ndox mi lan la xasu ci ginnaaw nag nga xamante ne xaw ma mais comme que ay nit a fi ñëw di jaay seen ndox chaque année di am ay chiffre d'affaires ndax soo xoolee reportage yi mbooleem koo xamante ni dafa nekk Touba te nga xam ne maanaam du habitant Touba li mu am ci màggal rek lay xool kon ay kuréel fi ñëw daje fi kuréel yi nga xam ne nii sëñ Touba leen fi woo ñu dëkk Touba ànd ak sëñ bi fas yéene liggéeyal sëñ Touba ci li mu waxoon ne bis bii sama bis bii mooy bis bi ma leen woo ci màggalu Touba gi. nga xam ne yow boo dee taalibe yaa ngi xalaat téeméeri nag yi nga war a jënd. yaa ngi xalaat ceeb yi nga war a jënd. yaa ngi xalaat looy am ci ay gan mu doon bànneex ci yow doon plaisir ci yoon nga boole ko muy liggéeyal Serigne Touba boo koy wut nag ak kuréel bi nga xam ne dafay taxaw ñaata laay am ci màggal gi yan moyen laay def ba nga xam ni day gën a metti ci ñoom may gën a gagné sama chiffre affaire di gën a baax ñaar yooyu nag. fulla yi ñiy responsable yi nga xam ñooy responsable ñu jox leen ay ndomba tàng en daje ci maawu raxma laay wax parce que moom mooy li moom Touba offort sama yoon néew ci hydraulique sama yoon néew ci état leen moom maawu raxma ak communauté rurale Touba ñu war a taxaw contre loolu xeex ko ba jëlee ko fi loolu mooy tel n'est pas le cas kon complicité moo ci am. incha allah jërëjëf Serigne Modou complice boobu nga xamante ni moo ci am su ma nee sabotage xëy na sax moom rectifié na ma nee ma du sabotage parce que ñiy def loolu xëy na seen intérêt personnel la ñu jiital ndax loolu kon lu doy waar la tax na yéen waa Touba Mahrousa reetet bu weesoo reetet bi léegi yan matukaay ngeen di tegaat nag. waaw ci màggal gi ñun am nañ benn réunion samedi incha allah. bëgg a gën a waxtaane programme bi ñu war a déroulé waaye bokk na ci. oto yi nga xam ne état bee koy maye. joxe oto yi joxe carburant mu ñëw ngir ñu war a jëli ndox di ko jox nit ñi. te sëñ Modou wax léegi nii dañ koy jaay. te loolu ku nekk ñun dund na ko. dem wa ilaa nga rang dem ba àgg ñu boole ak benn oto chauffeur ba ñëw nii tuut laa lay xellil liggéey nga xam da ngay wax ak moom neexal ko. te bala mooy danga koy neexal bu soog laa xel te daal du ma la xel lépp dama ko ñun programme bi ci am mooy fas nañ yéene wut ay ndaw ci dëkk bépp tax nañu kii woo ñëpp ku ci bëgg a jàpp rek nga jàpp ci ku nekk koñ bi nga dëkk association yi daayira yi ñi engagé ñëpp nañ engagé wu ngir ndox mi dem ci nit ñi ndax màggal gi ndox day manqué c'est officiel ndox gii ñu jëm nii mooy gën a pire màggal yëpp ndox day manqué lenn rek fi sa sunne nii ndax dèjà dëkk bépp amul ndox dëkk bépp amul ndox màggal Daaru Xuddoos gii xanaa au moins ñu ni Daaru Xuddoos nañ ko privilège ndax màggal Daaru Xuddoos gi màggalu Daaru Xuddoos gi Daaru Xuddoos amul ndox te mooy avant première u màggalu Tuubaa gi ndox moom day manqué sekarne yi set voilà day métti day jëf moo tax fi ne nii ñi war a wax ñi war a dox ngir liñ mën a ubbi ci wan yi ñun luñ ci gis ci wan yi danañ ko signaler comme lii waaye gis nga wan yaa ngi koy laaj léegi ndax mën ngeen ko tijji du ñëpp mën a tijji wan am na wan yoo xam ne dañ koy tëj grippé ko imagine wan boo xam ne ci tiwo 300 la nekk ñan mu ngi ko doon wax 2 jours ak màggal 2 jours màggal ñu ne kaay tijji wan lii risque du defarub 2 jours du defarub 2 jours ku ko tijji ndox mu bare tuuru te jafe-jafe bi moo tax ñun li ñu xalaat mooy wut ay ndaw mboolem oto bu fi ñëw chauffeur si nga xam ñoo ko yor ku ci jaay ndox danañ la identifier danañ jël sa image danañ jël numéro oto bi danañ la topp ci yoon. macha allah sëñ Mourtalla xam naa ne waxtu bi yi ñu cëraloon day mel na ni jeex na kaddu tàggatoo gi bu lan lay doon. tàggoo gi mooy ci oto bi rek lay delloo laa koy delloowaat sëñ Kosom sëñ Muntaxa nee na. daaw comité d'organisation bi abal nañ ko ñaari oto abal nañ ko benn oto ci yi état bi joxe xam nga loolu dañ ci abal kilifa yi voilà ngir ñu may ko ndox ab xaritam bu dëkk Kébémer su ma juumut abal ko benn oto kon am na ñaari oto xanaa warta manqué ndox nee na defaat naa ci 200 000 xuma 150 000 soog a am ndox kon man ci reeteet gi lay ubbee moom lay tëje mbokk yi nañ jàpp ci reeteet gi
ñu gën a reetee lii ndigalul sëñ bee ndox yi moom dara saafaru ndax sëñ bi nee na bu noppee ci université bi dina song ñaari ndox yi ndoxum naan mi ak ndoxum taw mi loolu nag balañ ci àgg war nañ koo préparer waajal ko ba bu agsee nag ñu mën koo jëriñoo yàqkat yii ñu reetee leen bañ jóge fi maa ngi sant bu baax di la gërëm sëñ Abdou Lahad di sant sëñ Mourtada mi nga xam ne mooy borom Rafah TV di ko ñaanal lim ci bëgg yàlla na ko am barke Cheikhul Khadim ak suñu caméraman bi di ko jaay. macha allah jërëjëf Serigne Mourtada xam naa dañuy dellu ci Serigne Modou Diop kaddu yi nga xam ne xëy na ci la ñuy tëjee bëggoon nañu duggaat bu baax a baax ci côté technique bi surtout parce que dëkk boo xam ne plus de 33 forages mi ngi fi ñu toll ci di manqué am ndox rawatina événement bi ñu dëgmal bëri na lu ñu ci mën a expliquer mais ci say biir yi wax dégg naa mel nga ne moo ne wutal solution Touba ngir mu amum ndox lu yomb la da nga koy yombal lool en tant que technicien te mu doon lu jafe lool ci population Touba parce que suñu problème bi gën a rëy ñun ndox la parce que mënoo am ay gan ba noppi di leen xool gis naa koo xamante ne daanaka nee na ñaari fan ñetti fan yoo xam ne daanaka sangu wut ndax ñàkkum ndox te egguñ sax màggal ga vraiment loolu xam naa ne du ñàkk yeneen ni jotaay waaye kàddu gi nga xam ne xëy na ci ngay tëjee rek ngir ñu yëkkatee ko jotaay bi incha allah sëñ bi. waaw sëñ bi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm xam naa waxtaan wi lépp du fi xaj waaye dañ koy defaat yeneen i jotaay lenn rek mooy loo xam ne nit ñëpp mën nañ cee teg seen bët mooy tuyau bii nga xamante ni nii moo nekk yoonu Aynu Rahmati dem kër sëñ Maamoor xam sa diine dugg boor sura dem Gédé tuyau bi dafa yàqu muy tuyau bu mag ci tuyau yu njëkk yi ba xam sëriñ Fàllu moo ko fi defoon mu lëkkale Gédé ba Corniche paan ñu war ko defar ñu ñëw ne amuñu solution dañ koy bouchonner ñun ñu ñëw ne leen mun nañ koo defar ñoom ñu ne mënul defar ba déclarer ko préfet ne ko mënuñu ko defar comme seen kàddu jiitu na fa pour contrecarrer li ñu war a def ñun ñu ñëw wax ko ay kilifa leeral leen li ci laxasu kilifa gi génnee 600 ne dem leen def devis ñu def devis muy benn somme de 600 000 francs 600 000 rek. 600 000 kilifa gi moo jël xaalis boppam génnee ko tekki taabal bi ne dem nañ ko defar daal di woo Moustapha Dieng yónni sëñ bii ne ko demal nga wax ko Pablo ba mu ñëwee ci Pablo da koo dàq bureau mbenn mu woo ko Moustapha Dieng wax ko mu ànd ak yeneen plombier ne ko da ko ci ndax ki nga xam moo ko defar daf ne man mii mën naa koo defar diggante bi matul 100 mètres su ma ko defaree su yàqoo tëj leen ma kaso la wax garanti ko tam moom man nii li mu wax ne mën na koo defar composant yi tax mu mën koo defar xam naa ko mi ngi fii leneen facteur bi ci ëpp solo tamit oto yi nga xam ne ñoom ñooy duy ci forage yi ay pompe d'appoint lañ duñ pompe pression benn ñaareel bi aussi oto yi nga xam ne ñoom la ñépp war a ñëw tànk ci forage yi mais kon ndox du am oto yi seen mission mooy dañoo war a dem ci dëkk yi jege Touba génn Touba di fa root ay ndox di indi di dolli askan wi forage yi di pomper di dugal ci réseau bi ñu ibbi vannes yi dëkk bépp am ndox vannes yi nag li mu ci wax moo ci ndax li tax sabotage bi grave mooy vanne boo xam ne dafa nekk diamètre 500 astafurlah 300 wala 250 am benn pression de 6 ba la 15 bar ñu tëj ko mu téye ko bloqué wu lu toll ne événement Touba nga koy risqué li ñaa wax xam-xam la parce que su ndox mi ñëwee ak yenn pression yi dafay tëj portail bi nga xam moom moo yore ndox mi boo ko risqué tijji ko mën naa indi problème moo tax moom mënul jël responsabilité bi il faut waa Maawu Rahma ak communauté rurale bi ak maire bi ak notable lu dëkk Touba yi responsable yi ñëw taxaw jël responsabilité boobu ñu ibbi vaal yi. macha allah wax nañ ñu waxtu wi jeex na xam naa ne. waaw di sant bu baax di gërëm te di ñaan daal sëñ Mountakha liggéey bii nga xam ne moo ci joxe ndigal ñu am ci lu faw ko suñ jot ndax liggéey sëñ Touba rek lañ ko jàpp. waaw moom it ñi koy ñaanal bu baax yàlla yàggal ko fi ak naal yi ak liggéey bi yëpp suñu borom àggale ko ci jàmm
wasalaam ñoo ngi leen di gërëm di leen sant bu baax. barakallahu Serigne Modou Diop di technicien ci kuréel bii di Touba Al Mahrousa naka noonu Serigne Mourtada Gaye ñëpp xam ko ci retraite mu am ci nag ndigalul xalifa général des mourides Serigne Mountakha wax dëgg yàlla loolu mooy xadis bi li jàngale woon man raa minkum munkaran fal yughayyiru bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi comme nag am nañu ndigalu war koo mën a retraite nag des koo war a retraite ba li nga xamante ni xëy na ñuy nuru ñuy yàq rawatina lu jëm ci defaru dëkk bi ñu mën leen a wane ngir ñu jël seen i bagage dem abal ñu suñu dëkk ñu defal ko suñu bopp parce que lii dafa bokk ci li mënta ñàkk ci ab dëkk muy am ndox kon loolu itam nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ni ko sëñ Mourtada waxee daal retraite bi bu mu yam rek ci Touba Al Mahrousa waaye quartier bu nekk daayira bu nekk wala fédération bu nekk association yi aussi nañu takkatoo bu baax a baax def lu mel ni lii nga xamante ni sëñ Mourtada ñoom def nañ ko ak sëriñ Modou Diop ñu ngi leen sant mbokk yi di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp ngeen doon topp seen site bi di Rafah TV édition spéciale la woon ci lu jëm ci wàllum ndoxum Touba fii ak lu néew suñu digganteeg màggalu Touba dëkk bi fépp wala fi ëpp ci dëkk bi ñàkk na am ndox te loolu wax dëgg yàlla warees na cee taxaw warees na cee dox ba mu sotti ak jàmm insha allahu taala ñu ngi leen di sant di leen jaajëfal wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.